ñu andi ci ak leeral ndax wuute gi xam ne am na ci te mu doon loo xam ne leera ko jot na ala kulli xaal dafa wax ne woor yawmu arafa ndax wuute gi nga xam ne am na ci noonu la war a demee wala déet mu joxe ci exemple ñi nga xam ne ñu ne ci réew mi tey jii ci atum 2024 bi di julli dimanche moo na ndax ñoom seen yawmu arafa kon mooy samedi waaye am ñeneen ci julli di ñoo xam ne ñu ngi julli li nga xam ne mooy altine moo na ndax ñoom seen yawmu arafa boobu bi ñuy woor ndax ñoom it gaawu lay doon wala dimanche lay doon loolu la doon laaj bëgg ñu leere ko ci waa kay jërëjëf wuuteeg boroom xam-xam day yërmande rek la waaye ni nga xam ne noonu la ko lislaam indee te imam Malik jàngale ko noonu te lépp ci boroom xam-xam jàngale ko noonu mooy woor bis boobu day dafay tolloog dëkk bi nga xam ne yow ci nga nekk yow waxtu wi nga xam ne fi nga nekk ci nga gisee weer wi sukkandiku ci gis bu leer boo xam ne loolu la lislaam digle mooy nga am ay preuve yoo xam ne ay nit ñaar ñu maandu jëm kaw gis nañ ko wala ñaar ñooñu toxale ko ci mbooloo moo xam ne mbooloo mu ñu doyloo la ndax mbooloo dañu wax ne ñaare duñu kompaloo su boobaa it ba tey loola dana baax wala mbooloo moo xam ne ko jëlee ci ñaar ñu maandu kon daal xëy na loola ay wax la yoo xam ne du ko jar waaye dañuy wax ne rek ne dañu bañ a sukkandiku ci wax joo xam ne amuñu ci cëslaay wala ñu koy jëlee ci beneen dëkk boo xam ne amuñu ci cëslaay lu leer waaye kenn ku nekk daal fa nga nekk bu fekkee am nga ci la waxoon ne suumu wafturu kama yasumunu wa yafturu ahlal badal lazi antum fihi sawaun waafaqa baladukum usalli li ñuy digle foofu mooy bu fekkee da ngeen di woor wala ngeen di dog na ngeen sukkandiku ci bële dëkk bi nga xam ne ci ngeen nekk yéen da ngeen dëppook loolee kon ñu wax ne kon yawmu arafa bi dañuy topp dëkk bi nga xam ne ci nga nekk yawmu arafa ittabi'u balada allazi antum fihi da ngay topp dëkk bi nga xam ne foofu nga nekk kon loolu lañ wax su fekkee yow da dëkk bi nga nekk dañ na ñoom dimanche la ñuy julli te nga ànd ak ñoom ca loola kon suba yow sa yawmu arafa mooy kon gaawu waaye su fekkee yow dëkk bi nga nekk ñoom dañoo xam ne ñoom altine la ñu gis weer wi ci lañ moom lañ gis ci lañuy julli kon suba yow dimanche mooy sa yawmul arafa kon ci gàttal dëkk bi nga nekk bis ba nga xam ne ci lañ wax ne ci lañu julli ca juróom-ñeenti fan ya mooy sa yawmul arafa kon yawmul arafa ñu ngi ko tënk ci juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek loolu muy tënk bi ndax yawmul arafa sëñ na bi leer na ko léegi arafa googu am nañ ci wuute ci ne ci la Seydina Adama ak Hawa gise woon buñ jógee àjjana wàcc ci kaw suuf kenn nekk penk nekk sonk ñu ñuy dox ba daje am ñu wax ne Jibril moo ko doon jàngal Seydina Ibrahim ponk yi aji mu ne ko ndax xam nga ko mu ne ko xam naa ko ñeneen ñoo ak yeneen yoo xam ne bokku ci waaye yooyu yëpp rek amul solo li am solo daal mooy bis la boo xam ne daal bu barkeel la bis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp ku ko woor dees na la jéggal bàkkaar yi nga xam ne sa diggante sa borom la at mi ñu génn waaye dees na la jéggal at mi nga jëm bàkkaar yi nga xam ne dox na sa diggante sa borom waaye ñu dégg ci ne kon bàkkaar yi nga am sa diggante sa morom loolu bokk ci nag mbokk yi kon danañ jéggale bàkkaar yi nga xam ne xëy na da nga ko tooñ sa borom yooyu dañ la ko jéggal waaye tooñ gi nga tooñ sa doomu aadama nag loolu mu des la ko jéggal kooku rek moo la ko mën a jéggal keneen mun la ko jéggal du yàlla du yonante bi du sëriñ bi kooku moo la ko mën a jéggal ndax maanut ak suñ borom bu ko neexoon mën na la jéggal naa la loola waaye kon loolu du àtte ci maandu mooy ka nga ko def rek moom moo la ko mën a jéggal kon nag ku ko woor na la wóor ne di nga am te njéggal goo xam ne bakkaar yi nga doon def ci at mi di tooñ sa borom dañ la ko jéggal loolu nag kon jar na def moom bu fekkee nag ak at mi nga jublu noonu kon ba tey jar na ko kon li ñu ciy dégg rek mooy bis la boo xam ne daal ku ko man na nga ko def te yéene ci ak jaamu yàlla loolu daal mooy wuute bi kon daal ci gàttal bu dee Italie liñ jàpp ci li ëpp ci ñenn ñi altine la ñuy julli kon dimanche la ñuy woor ñoom mooy seen yawmul arafa
ñi nga xam ne ñoo ànd ak Màkka na ñoom dimanche la ñuy julli kon su waa ñoom yawmu arafa kon samedi lañ koy def kon lii mooy atte bi rek su ko fee nag kenn ku nekk nag ci yow bis ba ngay julli ca nga sañ a rey ki nga xam ne altine lay julli du sañ a rey dimanche kon altine rek lay mën a rey julli ca bu julli par rey ki nga xam ne it nee na moom day julli dimanche kon su waa du sañ a rey moom it gaawu kon dimanche la mën a rey ñoom ñëpp nag kenn ku ne dagan na nga julli boo amutum xar ci bis boobee bis ba ca tege mën ngaa rendi boo ko mënut bis ba ca tegewaat mën ngaa rendi ba ca ñetteelu fan ba kon tabaski ñetti fan la ci ku amutum xar lañ wax nag waaye julli gi moom kenn ku ne bis ba nga war a julli ci ngay julli su ko fee nag rey gi nag moom bu jàppandiwul ci bis bi ngay jullee may nañ la nga mën nekk ba suba booba it may nañ la ba moom it kazalika bis ba ca tegewaat bis ba nga xam ne nag moo ca mujj moom la ñuy wax ne moom it su fekkee defoo ko rek soo rayetee ndawal lay doon kon muy gannaaw tisbaar yi bisum ñetteel ba ci lañ lay jëmloo bis bu njëkk bi yor lañ taamu bisum ñaareel bi njëkk tisbaar bisub ñetteel ba gannaaw tisbaar bu ko xasee romb nag soo baa kon taamuwuñ ko kon daal ci gàttal mbokk mi lii mooy li jëm ci yawmu arafa bis la boo xam ne daal kon ñi nekk Italie tey julli altine dimanche la ñuy woor incha allah waaleykum salaam